ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah sayyidina wa habibina Muhammadin ibni Abdillah sallallahu wa ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. xam naa tey comme dañoo xaw a yéex a dugg te tamit am nañu membre yu bees yu bokk ci Zoom bi te ñu ngi soog a tàmbaliwaat jotaay bi ñuy daje weer wu nekk di ko defee ci Zoom bi dañuy barkeelu rek tudd lenn ci jaar-jaari Maulana Cheikh Tidiane radiallahu anhu yu ànd ak ay dat ndax waxtaane ñu baax ñi dafay tax yërmande yàlla wàcc rawatina ki nga xam ne nag ku dul ab yonantu rek ci mbindeefu yàlla yi moo la féetee kaw muy Maulana Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu. benn nit yàlla daf doon wax ne bokk na ci njëriñ gàmmu bu ñu waxtaanee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dana tax nga sopp ko boo ko soppee mën naa tax nga di ko xalaat mu nekk ci sa xel ba nga géntu ko te soo ko géntee gis ko ci nelaw amul sikk ne ko gis ci lu dul nelaw te yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ma gént man nga gis wax na ne ku ma gis ci nelaw danga ma gis ci lu dul nelaw te nag gis yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw mooy mébétam waliyu yàlla yëpp. bu ko defee sidna Cheikh radiallahu taala anhu ci gàttal mi ngi juddu ci atum junne yu teg téeméer ak juróom fukk ci gàddaay yonentu sallallahu alayhi wa sallam 1150 boo ko doon seet ci juddu yonent Yàlla Isa mi ngi tolloog 1737 ci dëkk bu ñëw Aynul Maadi ci saxraawu Jazair ba bi nga xamee ne nag am na juróom-ñaari at muy 1157 ci gàddaay gi di 1744 ci juddu yonent Yàlla Isa ci la mokkal alquran at mi ñu bari ci ñun di dal jàng ci la Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mokkal alquran bi nga xamee ne nag am na fukki at ak juróom muy 1165 ci gàddaay gi di 1751 gannaaw juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam ci lañ wax ne ci la gàlloo muhimmatul iftah maanaam téere yi ñuy jàng ci gox bi mu dëkkee yëpp jàng na leen te ye ca gën a am solo Buxaari ak Muslim ak Mudawwana ak yemel noonu daf leen a mokkal teel leen a mokkal loolu radiyallahu taala anhu bi ma amee fukki at ak juróom benn nag muy 1166 ci hijriya di 1752 ci juddu yonent Yàlla Isa ci la ñaari way juróom yu tedd yooyu génn àdduna dellu ci ar-rafiqul a'la ñi nga xam ne ñooy baayam ak yaayam yu tedd yooyu ndey Aysatu ak góor gu tedd ga muy Muhammad bi fathil mimi ci baax ga ci ragal yàlla ga di sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne am na ñaar fukki at ak benn muy 1171 hijriya tombeeg 1757 ci la Cheikh radiyallahu anhu njëkk génn jëm ci ñooñ yàlla fi mu njëkk a dem nag muy Faas nga xam ne moo doon capitalu xam di capitalu ruux maanaam capitalu xam-xamu zahir ak capitalu xam-xamu batin ni mu nekkee woon jamono joojo di capitalu maghrib ci zahir la ko nekkee woon tamit ci batin ba mu demee nekk ca jamiatul qarawiyin di fa sàkku xam-xam waaye di fa dajeeg ñooñ yàlla radiallahu taala anhu 1181 nag di ci hijriya tombeeg 1767 ci miladiya fekk sidna Cheikh radiallahu anhu am na fanweeri at ak benn ci la Cheikh radiallahu tabaraka wa taala anhu delluwaat Aynul Maadi ak gox ya nga xam ne
ñoo wër Aynul Maadi dégg nga dem ca al Abyad jógee fa dem Tilmisaan fi nga xam ne fa la tajeeg Seydi Tahir bu Tayba radiallahu taala anhu bi ma amee fanweeri at ak juróom-benn nag moom Cheikh muy 1196 ci hijriya di 1772 ci juddu yonent yàlla Isa alayhi salaam ci la Cheikh radiallahu taala an décidé nag ne dafay dem aji Makka waaye jaar na Tunus def na fa at ci diggante Tunus ak Suusa di fa jàngale waaye di fa gën a yaatal àlluwaam foofit gis nga Cheikh ñetti capital yi gën a mag ci xam-xam ci jamonoom bu nekk rek dem na fa bañ yéem xam-xamam musoog faa jógee dem feneen Qarawin la njëkk a jaar muy Faas nga xam ne bokk na ci université yi gën a yàgg nga xam ne Fatima al-Fihriya moo ko sos jógee fa jaar tamit yi nga xam ne université bu mag bi nga xam ne moo nekk ca Tunis ñu gën ko ñu koy Qayrawani wala Zeytuna foofu tamit Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jaar na fa daje faak nitu yàlla yi daje faak borom xam-xam yi dem sax ba nga xam ne buuru dëkk ba proposé na ko pour mu toog yore université ba yore njànguma ngir ñu wutal ko kër di ko fay di ko defal waaye mu bañ loolu ba mu jotee ci lettre ba rek la préparé jàll Misra fa nga xam ne fa la dajee ak Seydi Mahmoudul Kurdi radiallahu tabaraka wa taala anhu Cheikh Tidiane nag ba mu demee Makka ba jógee fa 1188 mu tombeeg 1774 booba am na 38 ans ci la njëkk a dajee ak Seydi Mohammed ibn al-Mishri radiallahu anhu dégg nga ci la del wit Tilmisaan radiallahu taala anhu Mohammed al-Mishri xam ngeen ne Cheikh Tidiane radiallahu bi mu dajee ak moom dégg nga mu jàpp ci moom xalwatiya ni nga xamee ne it bu dajeeg Seydi Tamasin Seydi Ali Harazim dana jàpp ci moom xalwatiya bala tariqa bi di feeñ gannaaw ga Seydi Muhammad al-Mishri mi Cheikh Tidiane dana ko def ilimaan ba 1208 muy soog a jot ndigalu kenn dootu ko jiite nag lu dul ci jumaa radiyallahu tabaraka wa taala anhu dégg nga 1191 nag tombeeg 1777 ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam booba sidina Cheikh mi ngi am 41 ans ci la dajeeg Seydi Cheikh Ali Harazim kon Seydi Mishri la njëkk a dajeeg 1774 dajeeg Seydi Harazim 1777 waa ca Wajda booba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ma ngay dellu Faas ñaareelu yoonam ngir ziyaare Faas ziyaare Mawlaaya Idris Cheikh Tidiane nag ba mu jógee Faas noonu di delluwaat dégg nga mi ngi wax Seydi Harazim naan ko bu jógee Faas dégg nga dana jógee fa mu nekk pour mën a pour tuxu ngir lan ndax Cheikh yàlla daf ko defoon Tilimsaan gi mu nekkoon ak bépp dëkk bi mu mos a nekk nit ñi dañ koy ñëwal di ko wër di ko géew di ko ñaandu di wut ci moom di barke ndax xabul gi ko yàlla mayoon waaye moom mu daa daw nit ñi ndax loolu taxu ko woon a jóg loolu nag booba nag ci la décidé daal di tuxu ca Chalala dégg nga fa nga xam ne fa la Sidil Abyad nekk fa nga xam ne fa mooy diggante Atwaat ak Chalala digg boobu la nekk 1196 la loolu am 1781 ci gàddaa ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam booba Seydina Cheikh mi ngi am 46 ans ci at moomee nag dégg nga ci désert boobee nga xam ne Cheikh radiallahu anhu amuloon beneen yitte budul ndongo yu ndaw yi tuuti ya newoon foofu muy dajeeg ñoom di leen jàngal ci jàkka ji bu ca jógee dugg ci baytu xalwaam di fa zikkar yàlla yeggoon na ci ba nga xam ne dafa takkoon buum ca kaw téeg ba wàccee ko ci doxam ngir bu bëggee nelaw buum nga daal di ko bipp nga gis ne yàlla aide waaye it nag du may koo xam ne ubbiwut boolam yàlla duwul ne ku wut mu may la waaye du may ku wutut nag Cheikh Tidiane li ko yàlla may ëpp na dégg nga mu may goo xam ne dañ koy wut waaye nag terewut nag mu jaar fi ñëpp di jaar ci wàllu farlu moo ëppale ñëpp te terewul nag moo gënoon a farlu ñëpp radiyallahu tabaraka wa taala anhu ci xalwaam juree jooju nag ci la dajeeg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dégg nga yaqazatan la manaaman dégg nga ca Abu Samghun ca la tariqa bi juddoo yonentu sallallahu alayhi wa sallam may ko ndigal ci azkar yi nga xam ne ñooy azkaru tariqa yi lim ko njëkk jox mooy istighfar ak salaatu al-fatihi lima ughliqa
dégg nga bañ ca tegee ñeenti at ci la xayla la soog a wàcci wax nañ ne sax ca booba la jot xutbaaniya ñii ne déedéet xutbaaniya ca kanam la koy jot waaye ñii ne déedéet la muy jot ca kanam xutbaaniyatul uzma lay doon ak xatmiya katmiya radiallahu taala fii la amee xutbaaniya moom Cheikh Tidiane ndax fii la amee alfathul akbar fii la dajee yonent yàlla Muhammad lim doon wut ci sëriñ si yëpp muta ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko amee yonent ne ko nag yow kenn warta wax ne maa defal Cheikh nangam maay sa wayjur maay sa maam waaye maay sa sëriñin maa lay yar ba lépp li nga xam ne ni yaa ngi koy wut nga am ko ba am sax lu kawe loolu Cheikh nag dana nekk foofu ba 1199 tombeeg 1787 fekk mi ngi am 49 ans ci lay nag dégg nga moom Cheikh jóge foofu jëm ci bu Samghun radiallahu tabaraka wa taala anhu dégg nga Cheikh Tidiane radiallahu tabaraka wa taala anhu ci 1200 muy 1785 fekk mi nga am 50 ans ci la ko yonentu sallallahu alayhi wasallam di yeggalil wirde wi ni ma leen ko waxee woon léegi radiallahu tabaraka wa taala anhu Cheikh radiallahu taala anhu nag bi mu amee 54 ans muy 1204 dégg nga ci hijra yonentu sallallahu alayhi wasallam tombeeg 1789 ci milaadu Seydina Isa alayhi salaam ci la taalibeem boobu nga xam ne moo njëkk a jël tariqa bi di istishhad mooy ci lay nekk shahid ci lañ koy boom mooy Seydi Muhammad ibn al-Arabi ad-Damrawi radiallahu taala anhu nga xam ne cheikh moom la nekkaloon ca xalwaja ba cheikh di génn keroog ca xalwaja fekk yonentu sallallahu alayhi wasallam jox na ko tariqa bi cheikh génnee ci moom la yem moom la cheikh njëkk a jox tariqa buñ la laajee ku njëkk a jël tariqa Cheikh Tidiane ci àndandooram neel Seydi al-Arabi ad-Damrawi moom la cheikh joxoon salaatu boobu nga xam ne mooy asalaatul jamia nga xam ne su ko waxee rek dajeeg yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ni ñaar fukki yoon ak ñeent daan na ko gis yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci lu du nelaw bés bu ne te mi ngi ko amee ci barkeeb Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu cheikh nag foofu lay nekk ba 1213 tombeeg 1798 ci lay gàddaale nag dégg nga jëm Faas booba Cheikh Tidiane am na atum yonentu bi yàlla Muhammad mi nag sallallahu alayhi wasallam am na 63 ans maanaam wala war a làqoo nit ñi nag dootuñ xamati moom mooy kan ndax ca at ma ca topp maanaam ci début at ma muharram ja ca topp nga xam ne mi ngi ci diggante 63 ans 64 ans ci lay jotee maqaamam al qutbaniya al uthma dégg nga ci lay jotee maqaamam al xatmiya waaye al katmiya yi ca la koy jotee ci fukki fan ya ak juróom-ñett ci safar kon nag muharram 1214 dégg nga tombeeg 1799 ci miladiya ci la Cheikh Tidiane jotee al maqaam al qutbaniya al uthma ci lay jotee it xatmiya ci lay jotee katmiya ci fukki fan ak juróom-ñaar ca safar Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu nag ci atum 1215 ci hijriya tombeeg 1800 ci miladiya fekk mi ngi am 65 ans radiallahu taala anhu ci la tàmbale tabax zawiyam bu barke boobu ci Faas radiallahu taala anhu moo ne at moom sax nag ci la Seydi Muhammad al Habib di doomam ji mujji nga xam ne tey njabootam gi ngay gis ci kaw suuf yëpp mën ngaa wax ne moo leen jur radiallahu taala anhu ci at mooma la juddu Cheikh Tidiane radiallahu anhu bi ma amee 68 ans tombeeg 1218 ci hijriya di 1803 ci miladiya ci lay dajee ak taalibeem bu mag boobu di Seydi Ibrahima Rayahi radiallahu taala anhu borom siiniya bu siiw boobu nga xam ne wax nañ ne ku koy jàng doo ñàkk waaye ku koy jàng da nga nekk waliyu ku koy jàng da nga aaru ku koy jàng da nga am barke ku koy jàng yiw yëpp dana la ñëwal radiallahu taala an mawlana cheikh wa an tilmisihi Seydi Rayahi dégg nga jamono jooju nag ci at mooma nag Seydi Rayahi moom mi ngi jaaree ci xamamteem ak cheikh mi ngi jaaree ci Seydi Harazim booba fa la jaar di dem Madinatu di dem Makka bam ajee moom it bay dem Madinatu Munawara ca gazwa ca fañ Badr amee foofa la ko dégg nga ak faatu ñëwalee gannaaw azkar ak arwa ak axwaal ya nga xam ne ñoom la dajal radiallahu tabaraka wa taala anhu 1224 nag ci hijriya tombeeg 1809 ci miladiya booba Seydina Cheikh mu ngi am 74 ans ci la taalibeem bu mag boobu di Seydi Ibn al-Mishri radiallahu taala anhu gaañu ca Ayn Maadi Seydi Harazim moo bind Jawahir mooy xalifaab Cheikh ala al itlaq Seydi Ibn al-Mishri moo bind al-Jaami'u lima faraqa min ulumi Seydi Mawlaaya Abil Abbas Ahmad at-Tijani radiallahu tabaraka wa taala anhu bi nga xamee ne nag
Cheikh Tidiane radiyallahu am na 79 ans nga xam ne benn at ko dese ci kaw suuf ci la taalibeem bu mag bii di Seydi al Arabi ibnu Saih radiyallahu anhu borom Bugyatul Mustafid di sharha téere bii di Munyatul Murid bu Tidiane ibni Baba 1229 la ci hijriya di 1814 ci miladiya ci la Seydi al Arabi juddu boobu Mawlana Cheikh mu ngi am 79 ans moo tax jamono yële ñi doon coow naan waaw Seydi al Arabi wax na ne dégg nga Allah dégg nga bokkul ci du moom du ko wirda daf ko bañ wala Cheikh daanu ko wirda ma ne Seydi al Arabi de gisantewul ak Cheikh radiyallahu taala anhu te wax jooju ñuy wax ne moo ko waxit newul ci téeréem bii di Bugyatul Mustafid ka wax ja ma ngi ko tudd ca risala ash-shafiya te waaye fa mu tuddee loola ca risala ash-shafiya ca même page ba borom risala ash-shafiya wane ne na Allah daan nañ ko wirda ci jamonoy Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu wax na ne moo doon cosaan la ci wirda wi dégg nga ci jamonoy Cheikh ak ci gannaaw Cheikh loolu la borom risala ash-shafiya wax waaye ñiy bëgg a sikkal tariqa di bëgg a sikkal zikru asrul jumaa dégg nga yematuñ nag naan yonent bi waxu ko woon gannaaw bu yonent waxee ne suuf àdduna du tukki fekk am na koy wax Allah dégg nga gannaaw bu yàlla waxee ne waxal Allah qulillah thumma darhum fi xawdihim yal'abuna yegg romb nañ foofu nag léegi nag ñu bëgg a dugg ci tariqa bi ngir sikkaloo nit ñi ci loo xam ne ni Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daan na ko def ni ko Seydi Umarul Fuuti bindee ci rima xizbir rahim ala nuxuri xizbir rajim te Cheikh Umarul Fuuti jëlee ko ci Sidi Mahamadul Ghali mi nga xam ne ci Cheikh Tidiane dégg nga la jëlee nekkoon xalifaam sax ca mashriq te Seydi bu ñuy wax ci at Seydi Arabi mi Cheikh Umarul Fuuti yoo ko mag ndax Seydi Arabi bi muy juddu dégg nga benn at moo dese Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci kaw suuf Seydi Umarul Fuuti dund naag Cheikh Tidiane fukki at ak juróom-ñaar jàpp fukki at ak juróom-ñett donte gisante wuñ waaye gisante na xalifaab Cheikh Tidiane mu wax ko li Cheikh Tidiane daan def mu jëlee ko ci moom kon nag loolu le amul benn cislaay te tamit ki koy wax ngir sikkal nit ñi téere ba mu tudd téere ba muy tegtaloo téere boobu borom ci boppam wax na ne Cheikh Tidiane daf daan wax laa ilaha illallah ci zikrul juma da daan wax it Allah ci zikrul juma Cheikh Tidiane sax am na ci wirdaam yi wirda woo xam ne ma nga commencé ci Allah naka noonu tamit ci jawaahirul maani ba muy wax zikru asrul jumaati daf ne ala tariqi alxalwatiya te alxalwatiya dañ ko daan def ñoom dañ daan wax Allah niñ daan waxee laa ilaha illallah ni nga xamee ne noonu lañ ko tasaaree leeral ko ci téere tariqa bi kon tariqa bi lépp dafa tege ci sharia waaye léppit dafa leer dégg nga jógee ci Cheikh na Tijaani kaabiran an kaabirin ba yegg si ci ñun Mawlana Cheikh moom nag radiallahu tabaraka wa taala anhu mi ngi fi jógee dégg nga bi mu amee juróom-ñetti fukki at dégg nga ci la fi jógee ci zahir loolu mooy 1230 ci hijriya gàddaay yonentu sallallahu alayhi wa sallam tombeeg 1815 ci dégg nga juddug yonent yàlla Isa alayhi salaam loolu nag mi ngi nekkoon suba si alxames fukki fan ak juróom-ñaar ci weeri shawal boobu la fi Mawlana Cheikh radiallahu anhu jógee ci zahir donte ci batin jógewu fi mu ngi ak ñun ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu donn bu fi jógee ci zahir ci batin jógewu fi mi ngi ak ñun ndax ashuhadaa jógewuñ fi ñu ngay dund fa seen borom te shuhadaa yi nag akabirul aqtaabi dégg nga bu fekk ñoom may gañ am dégg nga romb na shahadatu dégg nga rawatina nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam te lil waarisi ma lil mawrusi te Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo doon yonantu fu yonantu dib yonantu rek mu nekk fa dib waliyu ñuy ñaan yàlla mu taas ñu ci barkeem nubda bu gàtt bi ci taarixu Mawlana Cheikh la ñuy barkeloo ci ubbi jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy tàmbali di ko ubbee ci Zoom bi di ñaan suñu mbokk yi nga xam ne bokk nañ ñun ñëpp ñu tasaare dégg nga lii nii nga xam ne mooy mbirum fédération bi ndax fédération bi mooy mbootaay goo xam ne moo ëmb gépp kër goo xam ne mu ngi askanoo ci Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu tabaraka wa taala anhu fii ci Amérique jar na ñu fonk ko jar na ñu yaatal ko jar na képp koo xam ne ni dégg nga ko nga xamal ko sa morom lépp loo xam ne ñu ngi ko cay yëngu it nga def ca loo mën ak loo mënut nga xam ne loo ci defaloo ko kenn sa bopp nga koy defal ndax Cheikhu Tidiane radiallahu taala anhu moom soxlawul kenn ci ñun ñoo ko soxla
ni nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wasallam soxlawul kenn ci xeetam wi ko soxla li nga xam ne sama borom tabaraka wa taala soxlawul kenn ci jaam ñi ko soxla hada wa sallallahu ala mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. allo waaw ñu ngi lay dégg. waaw ñu ngi wax ci jazakallahu xayran jaza waaw lii am na solo lool macha allah. علي ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute Al Madina Travel Salum Jidda Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine.